asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi ñu ñëwaat ci suñ ëtt biñ tuddee delluwaayu képp kuy gëstu ci Sëriñ Tuuba ñu def ko ay xaaj yoo xam ne nii xaaj bu ne dinañ ko wutal tur buñ demee ba jëmmi jamono kenn bëgg a gëstu benn xaaj ci Sëriñ Tuuba bu ko bindee rek ci YouTube bi wala lu man doon dañ ko génneel moo tax xaaj bu njëkk bi ñëw nañ ci ganek àdduna ak sëriñ bi, ñaareel bi ñu wax ci aw askanam, ñetteel bi ñu wax ci am njàngam. tey jii nag ñeenteelu xaaj bi ñu war a wax ci aw meloom, nan la meloon moom sëriñ bi ci bindam ak ay jikkoom. tey nag di 12 avril 2023 dëppook ñaar fukki fan ak benn ci koor gi 21e jour ci koor gi. Sëriñ Tuuba suñ boroom da ko tànnoon muy koo xam ne bépp manki suñ boroom da ko ci musaloon ci biir ak ci biti, nga xam ne boo ma sa jàkkaarloog moom li waykat bii waxoon di sayyidatuna Aïcha li mu waxoon yoonu sallallahu alayhi wasallam ba muy ñaw puso ba réer fekk làmp bi fay na mu lëndëm, yoonu sallallahu alayhi wasallam dugg rek mu leer nañ ci la ko way bay di ne ko xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xat xuliqta kama tashaw. yow daal yoonu sallallahu alayhi wasallam yàlla da laa bind setal la ci bépp ayib, dafa mel na daal dana la waxal ni la neexee ma bindal ko. moo tax mu ne sëriñ bi boo jàkkaarloog moom day mel ne wax ji day dëggu ci moom ndax taar ba ak set ga ci biir ak ci biti. Sëriñ Tuubaa nag ci bindam ku digg doomu la woon, ku digg doomu la woon, ku xeereer la woon, ku tuuti woon jëmm la waaye ku dëgëroon la. kàddoom nag bu masaa wax day jot, danga koy dégg. jë bu yaatu la yoroon, sikkim bu fat sëq te gudd la yoroon, amoon ay faas. ku xam sëñ Bachiru faas yooyu noonu la ko amee woon, waaye da ko daa bàyyi mu sëq. kawaru sikkim bi nag gudd lool, nga xam ne bu ko daa kaala da ko daa lemaale. diggante ñaari mbagg yi dafa yaatu woon, cër yu mat nag la yoroon, cër yu mat. ku amoon fitna la nag moom, ku amoon fitna la. lu muy def da koy def jóg. lu bari ci lim daa sol lu weex lay nekk te day yaatu, lu mel ne xaftaan wala turki wala jàllaabi yii la daa faral di sol, waaye nag du nekk loo xam ne ni day tàppe ci yaram mi, dana xaw a yaatu. fonkoon na lool kaalawu, lu weex nag moo ci ëppoon. te bu masaa kaalawu catul kaala li da koy bàyyi muy lang ci wetu ndijoor gi. daal lim daa sol ci der lañ ko daa liggéeyee wala dénk, mel na ay karbat wala der piir, ñaan cuir piir. xeeti daal yooyu la daa sol, karbat wala der cuir piir moom la daa sol. bu daa dox dëwut gestu, daana xaw a sëggal bopp bi, maanaam du teen, sëgg bépp ngir toroxlu rek ak rus boroomam la ci jubloon. bu daa wax nag wax ju jekk la daa wax,
lu mas a wax daanaka ñaareel koy baamu ñetti yoon buy wax kàddu gi day riir ku xam sëñ Abdou Khadir noonu muy waxe noonu la daa waxe kàddu gi riir gi day mel ni sëñ Saliou mu daa wax xar kanam gi boo ko gisee rek faw nga wekk ko nga respecté ko moo tax bayit wii Zarruq waxoon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam boo ko waxee ci sëriñ bi tamit juumoo ndax Sayyidu Zarruq dafa waxoon bi mu tagg yonente sallallahu alayhi wasallam ne mahibun iza laqaytahu an badihatin wa in ma tuxaalithu fa xulqun muhabbabu yonente sallallahu alayhi wasallam ku amoon daraja la respect koo xam ne ni boo ne koo tëll gis ko nga jékki-jékki rek tasam wala mu ne tëll nga gis ko faaw da nga koy wekk da nga koy respecté waaye nag boo jaxasoo ak moom da nga koy bëgg ndax jikko yu rafet sëriñ bi tamit ñii la meloon. lii gën a misaal li mooy sëriñ Mbàkke Buso wax na ci ay bayit di melal sëriñ bi mahibun tara jullaasahu xawlahu wahum nawaakisu xursun minhu wal kullu jaasimu mu ne sëriñ Tuubaa dafa amoon respect dafa amoon caractère ñi daa toog wër ko buñ daa toog dañ koy waggar nga xam ne dañuy jatt seen loos yi dañu mel ne ñu muuma ñëpp waaf sukk respect boobu la ko yàlla joxoon toogin woowu ci buur lañ ko miin koo xam da ngay toog respecté ko mu ne waaye moom du buur de wa laysa bi sultaanin yuqaafu iqaabuhu wala jawruhu aw ba'suhu wal mazalimu moo ne de amul kenn kuy xalaat mbugal gum lay teg wala tooñ gum lay teg wala mu wan la dooleem déedéet waaye dañ koo respecté woon ngir ragal yàlla ga ngir sës gëm sës ci borom nga xam ñi daa toog ci moom ñëpp buñ daa toog dañuy jatt seeni bopp sëggal ko jatt seeni loos dañuy mel ne ñu muuma waaf wër ko sëñ Mbàkke Buso mooy melal de mu ne walakinnama taqwa huwa al izzu kulluhu fama tazza illa al atqiyaa al akarimu waaye tedd nga moom ku ragal yàlla rek ko moo ko am boo ragalee yàlla suñ borom dalay teral ba nit ñi dañ lay waggar te nag ñi ragal yàlla te baax rek ñoom la suñ borom di teral Sëriñ Tuubaa tamit ci meloo ku setoon wicc la ku silwiise la woon foo ko fekk day taqoo ku laab waaye li ci gën a yéeme nag mooy xetu gët parfum boo ko masaa sori sax da lay xeeñ xet gu neex rawatina li ñaan jus de Guerlain moom da ko daa tuuroo ay butéel genn julli dara mujj gi sax julli butéel yooyu lay tuuroo julli gune ak póot mu yees mbub mu yees tàq la daa jullee ak butéelu jikki Guerlain kon lii dalay misaal cet geek silwiise gi nga xam Sëñ Tuubaa dafa mat ci lépp ci zaahir ak ci baatin xam boo doon xool ki gën a silwiise suñu jamono ji moom nii meloon na ko jamono jooju aw tooginam nag mooy liñ naan njonkanaay comme noonu Sëriñ Abdou Khadir daa faral di tooge nga xam ne da ngay jël sa ñaari loxo yi nga wërale ko say yeel toog noonu mooy toogi nu njonkanaay nga xam ne boo jóg da nga naan bërët waaw nga xam ne da ngay toogee ne ku jekk ngir jóg te lii yonante bi sallallahu alayhi wasallam nii la daa tooge alxurfusa sëñ Abdou Khadir mii kooku miin nii la daa tooge sëñ Tuubaa tamit ñii moo nekkoon aw tooge ni nga xam ne sa li ñaan pied sa laxul tànk yi da nga leen teg ci suuf wóom yi féete kaw nga teg ci sa ñaari loxo ci li féete ak yeel yi waaye nag saa bu ko masaa def day jublu xibla penku melo yi kuñ ko wax boo ko gisut sax da nga ko bëgg ndax dafa mat
da ngay xam ne ku taaroo woon gi ku taaru moo tax daal boo koy misaal da nga naan am Yuusuf la ci ab taar waaye ci daraja ak jikko am Muhammad la moo tax ki ko doon melal ñu ne ko Sëñ Tuubaa boo ñu ko doon melal nu mel mu ne fatan yuusufiyul xusni amma maqaamuhu fa mustawiyun doonahul kullu xaxara teysan mu ne Sëñ Tuubaa sama waa ji daal ci ab taar Yuusuf la waaye ci daraja ak jikko Moustapha sallallahu alayhi wa sallam képp ku ñëw ci Sëriñ Tuubaa daal moom ci ab taar wala ci jikko moom da ngay daw deuxième da ngay féete ginnaaw da ngay arrière ndax doo ko ci dab jikkoom nag jikko ju tedd la yoroon ndeysaan jikko ju baax suñ borom da koo defaloon ak mat ci ak niteem dafa nite woon suñ borom da koo bind muy nit ku mat nite waaye nag ay jikkoom jikko yu tedd la jikko yu yàlla nga xam ne moom dafa màgg rek ci ak bëgg yàlla dafa màgg rek ci ak bëgg yàlla boo demee ci Minanul Baaqil Xadiim bu sëñ Bachir bi sëñ Bachir ma ngi cey wax ni sëñ Tuubaa bam ganee àdduna rek tàmbalee màgg rek day mel ne ci la ko suñ borom bind ci bëgg yàlla ndax lim daa dégg ñu koy nettali ci gaa yu baax yi lii wane bëgg yàlla gi rek mooy ba muy tuut tànk ci zaahir da daa toggowoo di jóg guddi di naafila di jóg guddi doon sax booba jublu ci julli sax waaye ginnaaw dégg nañu gaa yu baax yi dañ daa jóg guddi di naafila moom guddi gi muy jóg taxaw te booba tàmbali wut a jàng sax nga xam ne kenn toggugu ko ak jaamu yàlla gone la ndax danaa dégg ci waajuram mu naan inna min da'bi saalihiina qiyaamul layl bokk na ci jikkoy gaa yu baax yi seen nga xam ne li nga xam seen baax la di seen habitude jóg guddi di jaamu yàlla moo tax sëriñ bi ci tuut tànkam buñ ko sañee wax danaa nekk ba nit ñëpp nelaw booba xamagut lu muy jàng sax mu jóg taxaw kon ñii mu bëggee yàlla da ci nii la màgge kon logiquement rek normalement ku mel nii faaw da ngay bëgg lu lay jegeele kooka ki nga bëgg mu yàlla lépp lu lay soreele yàlla tamit da nga koy bëgg a daw da nga koy ragal loolu moom lu logique la lu normal la dafa naturel ci booba rek ci la yewwoo ne mooy yàlla yi dañ lay soril yàlla topp yàlla yi dañ lay jegeel suñu borom ci la wan ginnaaw lépp luy mooy yàlla mësu koo def daal di jublu boroomam nag ci di ko topp ci njëlbeenu mbiram rek nga xam ne ak ragal yàlla moom bu doonoon mbubb ma ne da koo sol te lii li ñuy wax loo mën a gis la lu mu daa dund la lu wér la waaw nga xam ne tedd nga jikko yu rafet moom da koo teel a yor te nit ki nag mënoo nekk ab sàng te yoru jikko yu rafet ak wilaaye tamit mënta taxaw lu dul dafa taxaw ci ay jikko yu rafet ndax dafa nekkoon ku ragal yàlla te ragal yàlla moom liñ ko njëkk a xame nga xam ne moo gën a feeñ ci moom ba muy tut tànk ci daay nga am siiwoon ci mooy ragal yàlla te loolu yombut Sëñ Tuubaa moom ku ko mas a xam ci ak tut tànkam ba ni mu nekk mag moom da ciy siiwoon jamono yooyu surtout ba mu gënee nekk tut tànk nga xam ne dafa taxoo woon ak ragal yàlla
xam ragal yàlla dafa am ñetti daraja dafa am ñetti niveau waaye ñetti yëpp dafa mas a taxaw moom Sëriñ Tuubaa bu njëkk bi mooy lépp luy ak bokkaale nga set ci wicc ndax bokkaale day tax suñ borom mbugal lépp lu ko jege rek nga set ci wicc loolu mooy niveau bu njëkk bi ci ragal yàlla loolu tax alxuraan naan wa alzamahum kalimata taqwa nga xam ne dafa waral ci ñoom taqale leen ak baat bi nga xam ne mooy baatu ragal yàlla muy laa ilaha illallah li nga xam ne mooy tax nga nekk jullit denc ak bokkaale Sëriñ Tuubaa moom loolu da koo teel a yore beneen degré bi ci ragal yàlla mooy lépp luy tax nga am bàkkaar moo xam wax la wala jëf la ba ci bàkkaar yu ndaw yi nga bàyyi ko te loolu mooy taqwa ragal yàlla gi ñu sariya jàngal moo tax alxuraan naan wala wanna ahlal xuraa amanu wattaqaw wala wanna ahlal xuree amanu wattaqaw buñ gëmoon ragal yàlla lépp lu leen di bàkkaarloo ci wax wala ci jëf ba ci bàkkaar yooyu ñu bàyyi ko ci la dana wàccee ci ñoom ay yërmandeeg ay xéewal ak i wërsëg loolu alxuraan wax jii tamit Sëriñ Tuubaa dafa taxawoon ak moom ñetteel ba ci xeetu ragal yàlla beneen niveau bi mooy lépp loo xam ne nii dana tax dana soxlaal sa biir sa baatin walif sunu borom moom da nga cey seet wicc nga da ngay dogu sa borom rek lii nag mooy ragal yàlla bi dëgg bi nga xam ne moom la yàlla sàkku nga xam ñëpp jotuwuñ ci ba tax mu naa ittaqullaha haqqa tuqaatihi ragal leen yàlla dëgg ragalam gii tamit Sëriñ Tuubaa dafa taxoon ak moom nga xam ba mi tuut tànk rek ci lañ xam lii ci moom maanaam li ngay mën a gise ak ragal yàllam rek ak sax ak ci njubam mooy day mel ne dañ koo binde ba mi tuut tànk mësta tàqali ko lii ma lay wax nii mësta jàdd yoonu siraatu mustaqim ca ba muy nekk tuut tànk rek ba nii ñu ko xame nga xam da ko daa jëmbat di ko suuxat ci boppam di woo murid yi ci ñu suuxat loolu ci seen bopp ñoom it te daa leen ci xeemeem loo moo tax may wax ci masaalik naan wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita fa axbaru bi anna al istiqaama nihayatu salaahi wal karaama yow murid bi bul sàggan waaye bul ëppal kon nekkal ci yoon wi rek saxal ci sunna te nga maanu waaye bul sàggane lii ba mu ëpp waaye bul ëppal ndax sax ci ak njub fi la ak baax yem karaama tamit xar baaxu wal yi fa la yem kon moo tax naaru gànnaar boroom xam-xam mag boobu maamoon Abdullah ibnu Ali al-Alawi ma ngay wax naan hidayatuhu qasdun iza dayaqa alladi tasawafa jahlan aw tawassaha zul fiq moom Sëriñ Tuubaa ak njubam da koo tegoon ci siraat mustaqim ci digg bi ki nga xam ne day dund tasawuf ba am mu mel noo xam ne ni ngiru réeram la wala mu ëppal ca moom sëriñ bi melutoon noonu kon moom dafa digg dóomoon aw ci yoon yi bokk na ci yi tegte la ak ragal yàllam sàmm gim sàmmoon nga xam nit ñëpp ko daa waxtaane ñëpp ko daa wax ne ñaa doomi Mamoor Anta Sali bii de tam am xam-xam lool te am diine moom de nii mu sàmmoo kenn mësu koo miin ci jamono booba tout tànk la ci zahir bi nga xam ne moom nit ñi moom joxoon nañ ko wilaaya moom te demagut fenn boobu tout tànk la ndax boobu tout tànk loo xam da nga am xam-xam am diine ba pare sàmm dafa néewoon dañ ko dawut gis ñoom ñëpp dañ ko daa joxoñ lii moom bokk na ci ay jikkoom jikko yi nag des na waaye xam naa dañ koy yemale fii ba xaaj bi yi ñëw incha allah kon nekkoon seen ëtt biñ tudde delluwaaye képp kuy gëstu ci Serigne Touba
ngeen àndoon kook seen mbokk Baye Dame Mbaye moom Serigne Khadim Mbaye Touba Langor yàlla na Serigne borom nangul liggéey bi te gërëm ko ci barke Serigne Touba bi tax ñu koy def jërë ngeen jëf.